من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof, muy seen boo xam ne dara taxu ko jóg lu di leen indil lenn ci njariñ yoo xam ne xamu leen ko woon ngir ngeen koy mën a jariñoo. benn secret bu nekk buñ jox nit waroon na am weexal bu am solo bu nit di teg ci ñun, waaye nag li ñu fas yéene mu nekk weexal gi mooy nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo bi te partagé ko say xarit. lii daal boo ko defee jàppal ne la nga xam ne mooy àq ci secret bi joxe nga ko. moo tax ñuy bëgg vidéo yi ngeen koy yaatal bu baax ndax vidéo yëpp ay vidéo njariñ la. tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu am solo la ci dindi liggéey. képp koo xam ne da nga jàpp ne dañ la liggéey ba mënoo am dara, fexeel ba def lii incha allah rabbi. boo ko defee mbooleem lu la nit musa def lu jëm ci wàllu liggéey ak lu ne mel dafay dañ ba seet wicc. te képp koo xam ne defati na la lu ne mel dina ci teg bëtam. di secret bu am solo. waaye bala ñuy sori nag dañuy leen di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance. foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar, mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. boo si jokkoo ak ñun rek ñaari numéro yëpp am na whatsapp, dinañ la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi. secret bi da ngay bind fatiha bu ànd ak xaala Moussa, mooy ba binde alhamdulillahi rabbil alamin bind xaala Moussa najiatun bi sar inna allaha sa yubtilahu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin. nii nga koy bindee ba fatiha bi jeex. fatiha ay boo binde bii ngay bind mufsidina bi boo ci akkee nag ñi ngi da nga koy yaatal nii. boo ci bindee juróom-ñaari kayit nga ciy bind. biir mufsidina yëpp da ngay ciy bind wallahu yaxsimuka minan naasi, moom nga ciy bind. boo ko bindee nii ba pare nga wut xeeru dënn, mooy xeer yi nekk ci géej. boo wutee xeeru dënn nga jéem a fexe ba wut juróom-ñaari socc yuñ soccoo ba sànni ko boo ko mënee am nga wut ko ak juróom-ñaari puso. nga fexe ba wut juróom-ñaari xal yuy dund yi boo ko wutee mooy ànd ak saafara si. guddi gu jot njëkk nga ciy sangu da nga ciy naan, nga def ko ba mat pendant 7 jours. boo ko defee yow si jëm bopp di nga sentir ne mboolem li ne woon ci yow dañ ñax da ngay woyof toll. wàllu am tamit daf lay yomb lool. nit ñi tamit dañ lay jubluwaat bu baax a baax. muy secret bu wér te yéeme lool. kon xam naa bii mooy secret bi ne indi loon te di leen wax ne ngeen continuer di abonné tey partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf.